wal buxdu ak wàlli bañe. wàlli bañe mooy bañandoo rek nit ka ànd ak nit ña di ko bañ te sa bañeel ca moom tegoo ko fenn defu la waxu la dangaa gis ñu ko bañ rek nga ànd ak ñoom bañandoo ko. inda a ulla inuqu bi ci ñi nga xam ne ñooy tànneef yi nañu màndargaale ak wàlli bañe mooy buxduka nga bañ musliman ab jullit bi xayri sababi te mbañeel gang ko bañ sababoowul ci loo xam ne yujibul buxdoo war na es bañ ko ca bi sarhil Mustafa ci yoonu yonent bi kay ku ñu tànn alayhi salaatu wassalaam. yonent bi nag saa su ko tuddee rek dégg nga mu wax ne salla alayhi llahu yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm suma sharafa topp mu yokk tedd ngaam ja amin yal na yàlla nangu. bokk na ca ya araam wa ruhyatul fadli di xool ay ngëneel alal xayri ci keneen jàpp ne yaa gën keneen ku dut yow jàpp ne yaa gën ñeneen ña dut yow. mu ne képp ku xool loolu ci sa bopp yaa ngay def la nga xam ne dafa araam. azina njaalo bokk na ca ya araam. njaalo mooy am ak keneen ku dut sa soxna seq ak moom la nga war a seq ak sa soxna nga seq ko keneen ku dut sa soxna mbaa soxna seq ko keneen ku dul borom këram loolu mooy njaaloo. yooyu bokk na ca ya araam. suxriyatun reetaane nit romb la rek nga di ko ree loolu araam na wala nga ne jàkk nit rek di ko reetaan gog mi ngi aju ci xeebeel dafa araam. naam kuy soox romb la di soox nga di ko ca reetaan koo xam ne yàlla daa def ayib ca benn bët ba mu yore benn bët romb la nga di ko ca reetaan mbaa koo xam ne na yàlla defee jëmmam xëy na taar ba néew na lool mu romb la nga di ko ca reetaan bind yàlla boobu ngay reetaan dafa araam yow jullit waroo koo def. wa abasun akam po araam na lépp luy xeeti po moo xam am tëgg la moo xam am pecc la moo xam baal la moo xam yooyee ñuy def ca danse ñi la ñu naan ko danse rawatina boobee bu bon boobee nga xam ne góor ak jigéen dañuy taqaloo ne tàpp rek yooye xeeti fo yëpp araam na. bii sax bon na lool alxanaa ñaawtif woowu moytu leen ko yéen jullit. wakulu man képp koo xam ne yan suru gis na ne fawqa xool kilaab moo gën a kawe ab xaj jàpp na ne moo gën ab xaj fal kalbu xaj ba nag xayrun moo gën min hu jëmmam joojee ku jàpp ne moo gën ab xaj rek ab xaja ko gën. Sëriñ Tuubaa nee na doonal irtiyaabi ci lu dul benn werante kenn ku nekk na nga suufeel sa bopp ba jàpp ne ab xaja la gën di daw ci lépp lu lay jural ngërëmal yàlla nga di ko jëfe di daw lépp lu lay jural meram yàlla nga sori ko. lii dong mooy tax nga jub ak sa borom. nee na li ànnal asla naka cosaanal bépp nit kulli naasin kenn ku nekk fa nga fekk cosaan fekk fa baax jàppal ne aadamu mooy baay aadama fa nga sosoode ak koo man di doon ku ñuul ku xonq ku zoon nit ñëpp ci maam aadama lañu bàyyi ko góor ak jigéen kuy nit say loxo yooru sa bopp féete kaw doom aadama nga. te waxuwa moom baay aadama sunu borom da koo bind min tiini turaabin ci ban ak suuf fax la moo na ngeen xam maam aadama mooy maami ñëpp te ci ban ak suuf la ko yàlla binde. falasta afdala aqi min ahadi yow saa mbokk xamal ne gënoo kenn. Sëriñ Tuubaa nee na kenn ku nekk na nga jàpp ne gënoo kenn
kon ñëpp a yam kenn ku nekk na nga jàpp ne gënoo kenn, ñëpp a yam ka gën ca nit ña mooy ka gën a ragal yàlla. am na ñuy xeeb ay nit ba ni woyaayee dañ leen di xof. allahu akbar ngir réer gu tar rek, ñàkk diine gu tar rek, jaayil gu tal ca ñoom rek ba tax ñuy xeebi nit ba naan dañooy xof xeet sàngam. ak matadi la ak weddi yàlla la, aram na. ku ko jàpp tamit Sëriñ Tuubaa nee na li jaxlika maata siiru, danga riir rek nanga nar a mujj ëllëg. fii ci àddina mi nanga nar a mel fi xaddaa ëllëg danga ko riir rek moo tax nga jàpp ne am na ñoo gën. laa ilaha illallah.